motiver gang bi ba ñu tëgg ndax ñu koy waxee ba ñu tendre piège Aziz ak Wally man je pense que la motivation qui est derrière moom la police war a lijjanti parce que Kali man ak yow suñuy ànd ngay ñëw sama kër may ñëw sa kër xam nga li ma wax mu am ay détails yoo xam ne dafa fuité ci sama côté mooy déjà fi ni ma def ba xam xale bi Wally mi ngi woon ci douche bi nan laa def ba xam ko aussi sérénité bi ma am bi fii bi am maanaam elle est sereine trop sereine ci koo xam ne nga ne sa meilleur ami moo génn àdduna man de sama pire ennemi bu génnoon àdduna de kenn du ma téye damay cëpp fa nekk laay dem di yuuxu di xërmak di dal lu nekk parce que je suis très émotionnelle mais elle a été très froide très sereine te la police nationale nag tout le temps je le dis dans tes lives police au Sénégal xawma ñande mais ñu xarañ la ñu am dañ lay jàpp en fraction de seconde bu pare tracer le fait yu normal dañoo meilleur ci li ñuy def man j'en doutais pas que la fille dinañ ko tëj parce que quand on a regardé la vidéo comme tout le monde d'ailleurs elle était allongée à l'aise donc moom déjà dans son regard il y a elle tu vois il y avait quelque chose tu sentais que il y a un truc qui se passe et du fait que mu dem woowu ay nit di guider naan kii mi ngi fi kii mi ngi fi franchement elle était suspecte je ne sais pas nag si c'est vraiment elle qui a fait qui a commis le crime ou elle est complice du crime je peux pas vraiment juger mais damay joxe juste sama avis franchement c'est grave te li ñu war a lijjanti mooy lan moo waral tey Nabou Leye je sais pas Nabou Leye def jëf ju mel nii wala ànd ak ñi jëf ju mel nii lan moo tax am na information bu ñu bëggul mu génn wala dafa am loo xam ne xew nañ seen biir bëggul mu claté je sais pas mais il y a quelque chose bi motiver seen groupe boobu bañ def lu ñaaw nii man li ma bëgg rek mooy que justice soit faite que képp ku takk ci crime bi de près ou de loin police woo la entendre la suñ la war a tëj ñu tëj la à vie te di ñaan nag son excellence Diomaye Diakhar Faye président de la République du Sénégal mu installé peine de mort te war nañ ko njëkkee ci cas yii képp ku ci laale joruñu la tëj 10 ans 20 ans nañ def peine de mort moom jot na mu am Sénégal parce que personne n'est en sécurité ségam sa meilleur ami ki nga xam ne moo la jàngal art dugal la ci théâtre jàngal la lépp ñu koy tendre piège yow nga bokk si ñu koy piège franchement xamatuma ci réew mi dara dañu doon dégg naa ñu naan jigéen yàq femme yàq femme léegi nii moom femme rey homme la nekkatul sax femme yàq femme mais carrément femme rey homme te gis nga li Nabou Leye def nii dafay yàq deru bépp jigéen bu nekk Sénégal dafa yàq der bépp jigéen parce que tout le monde était pour elle tout le monde la défendait en disant que non jigéen mënul def lii patati patata les gens étaient choqués moi la première j'ai été choquée d'entendre que xoolal bokk na ci lii wala bokk na ci laa ak nu mu demee nii ak ni ñu ko tëjee nii yëpp franchement j'ai été très choquée parce que je m'attendais pas à ce que jigéen surtout une femme comme elle qui a l'avenir devant elle qui est toute belle waroon am jëkkër am doom xam nga sëy am une bonne fin franchement lii wuy budul fay la ci moom même si dans l'avenir la police dit que elle n'est pas coupable wala truc du genre wuy bi du fay fu mu romb biir Ndakaaru njaa daan ko ne kaay kee de moo bokkoon ci meurtre bi ay doomam dinañ ko dégg ay sëtam dinañ ko dégg wuy budul fay la nag même bu setee sax tey c'est-à-dire que aujourd'hui elle fait partie déjà d'un crime qui a déjà eu lieu donc mënul set d'une côté et ça c'est franchement quelqu'un qui a gâché sa vie te xaw ma nag lu tax mu def ko xaalis jaru ko siiw jaru ko bëgg am place au soleil jaru ko ak lu mën a doon jarul woon def lii franchement je suis choquée. et puis léegi Nabou selon yow en tant que yaay en tant que jigéen est-ce que yaa ngi doon xaar genre yu mel nii jigéen ñu impliqué aussi en tant que jigéen. mais man je le dis tout le temps dans mes lives Kali. je le dis tout le temps mais malheureusement sénégalais dañuy jël waxi nit ñi à la légère ñoom lépp ambiance la ñoom lépp kaf la ñoom lépp foo la tout le temps je le dis nee naa leen tey sëy bu fi tas jigéen moo ko tas ànd bu fi yàqu jigéen a ko yàq famille bu fi tas jigéen a ko tas loo gis ci lu baax jigéen moo yàq bañ na ko sax suñu remonté dans l'histoire de Adam et Ève bu dul woon sunu maam Adama sunu maam Adama du lekk pom ba Awa ko fekk fa mu toog ne ko kaay lekk pom bi te yàlla dafa ne ci alxuraan moytu leen yii ñaar xaalis ak jigéen lii moo taxoon yàgg naa gis nag ay jigéen ñu soxor mais dem ba nekk complice ci meurtre non ça moom c'est le sommet Kali en tant que maman moi j'ai honte
et ça c'est une éducation ratée lii lañ lay wax nag éducation de base. léegi yow selon yow lan mooy pousser jigéen tey ba mu dem bokk si mel ni en tant que jigéen ñu xamoon ko si yërmande jigéen si ragal tey lan mooy pousser jigéen ba mu dem def yu mel ni selon yow gars yi on tapote s'il vous plaît. Honnêtement il y a rien qui doit pousser une femme à tuer man li je préfère que tu ailles te prostituer que de tuer il y a aucune raison Kali dara taxul tur jaru ko xaalis jaru ko siiw jaru ko bayra jaru ko bës jaru ko dara jarul faat bakkan dara jaru ko surtout si jigéen Nabou elle est très jeune elle est toute belle xoolal photo bi si ginnaaw elle est magnifique elle est belle elle avait tout l'avenir devant elle lan moo ko tax dugg ci lii xawma ko man mënuma ko sax natt parce que man dépassé na man sama entendement man dépassé na sama entendement man gis nit bu tëdd sama këram yi deret bi di tuuru man ñaanuma yàlla sax jege ko wala mel ni moom ñaanuma ko yàlla wallaahi bu génn ci diine gi jaganoon tey ma génn ci diine gi bëgguma xool su ma tey sax je peux changer mon nom tudd Nabou rek daf ma metti man tudd Nabou rek daf ma metti j'ai honte parce que mënoon na amee beneen posture comme li Mbaye wax beneen posture tey mu nekk kii xam nga ki nga xam ne moom mooy prévenir meilleur ami wam ne ko attention ñu ngi lay préparer coup defal li sauver ko mënoon na ko sauver parce que waa gi da ko def Aziz dafa war a yee ñëpp def lu baax biir Sénégal barki Seydina Mouhamed jaratu ko parce que fi ñu toll ni ñu ngi ci axul zaman spécial Sénégal jaratu ñu def lenn lu baax te ku mën a moytu na nga moytu gis nga man sama kër laa dëkk Kale yoruma appartement j'habite seul man ak samay doom ak samay jànk amul jigéen bu ma fëgg sama buntu ne Nabou laay seet si tout le temps dama koy dégg Nabou elle n'a pas d'amis peut-être non du question que personne ne veut être mon ami de tout le monde veut être mon ami ndax ku nekk bëgg na ma àbb yére ku nekk bëgg na ma àbb dàll ku nekk bëgg na ma àbb perruque ndax ku yor sa kër bopp yor sa immeuble yor sa centre commercial yor lu la neex kooku ñëpp bëgg nañ xaytoog yow ndaxte dañoo matérialiste mais dañoo xam ne Nabou dafa naqay deret Nabou dafa weex donc dañ may méfier wu et je me vis bien tey ku bëgg am jàmm da ngay moytu xarit parce que tey imaginer rek man ma xaritoo woon ak Aziz kon convoqué nañ ma di tey su ma nekkoon si entourage Aziz convoqué nañ ma samay noon ñooy toog ne Nabou waaw voilà tëj leen Nabou Dash moom ci la bokk ba police bi dem ba yàlla def peut-être ma fàtte fa sama jaar wala dara ñu ne ma voilà lieu de crime yaa ngi fi woon aca ñu dem lan laay wax Malick lan laay wax Ahmadou lan laay wax sama yaay lan laay wax sénégalais yi lan laay wax nit ñi gis nga jigéen da ngay yem nga régler bëgg ngeen ay appartement bëgg ngeen ay tëju loolu yëpp mi ngi nii nag man da li may wax police bi mooy nañ def justice bu dee moo rey peine de mort direct jarul ay 10 ans jarul ay 20 ans peine de mort teg ko ci place Obélisque bi teg ko ca kaw jël buum bi rek dagg bopp bi sànni mu nekk premier de l'histoire ñu def charia kese ku rey ñu rey la fii amul leneen lu fi nit di wax en tant que man moom j'ai honte dama man moom dama fees na naanal ndox ñu ngi ñëwaat si yow gars yi on tapote s'il vous plaît da si amaale solo s'il vous plaît man bis ni ci tey sama tur tuddatuma Nabou ba enquête bi kii déet nag lii warul mën a tax nag nga ne tuddatoo Nabou nag arrêté non Brigitte Emmanuel Brigitte Henriette waaw Emmanuel Brigitte Mendy Henriette waaw Emmanuel Mendy waaw ba kaa loolu foog ñu rey ay nag daal di ngeen tewaat Nabou nag Nabou bi moom jamono ji lépp rek ndax Nabou gii lu ñu jàppagum ne jëf na ko si jëf gii yow sa sœur Nabou Dash ci loo ko xam ci lu baax employé des jeunes ñu may xas di ma saar ci réseaux sociaux yi léegi mi ngi ni gis ngeen Nabou criminel maa ngi ni nekk Nabou non criminel